asalaamaaleykum mbokk yi teel a altine juróom benn fan ci muharram muy weeru tamxarit di weeru njëkk ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukk fan ak ñeent ci weeru juillet ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett juróom benn fan bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la kon tey ci altine ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo wala ku ca watu altine ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko ñaanu bis bi yow sama borom maa ngi lay ñaan nga musal ma ci seytaane bi nga xam ne day dugg ci xolu doomu aadama di ko jax-jaxal maa ngi lay ñaan nga musal ma ci seytaane ba duma teewe rabbi a'udhu bika min hamasati shayatini wa a'udhu bika rabbi an yahdurun rabbi a'udhu bika min hamasati shayatini wa a'udhu bika rabbi an yahdurun xadisu bis bi jëleef na ci ibnu abbas yàlla na yàlla gërëm leen mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan na leen xamal ñaan gi niki mu leen daan xamale saaru alquran yi da leen daan wax dee leen wax yow yàlla noo ngi lay ñaan nga musal nu ci mbugalum sawaraw jahannam noo ngi lay ñaan nga musal nu ci mbugalum bàmmeel noo ngi lay ñaan nga musal nu ci fitnay masih dajjal noo ngi lay ñaan nga musal nu ci fitnay dund ak dee xadis bi muslim nettali na ko an ibni abbas radiallahu anhuma anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallama kaanu yuallimuhum hada adduaa kama yuallimuhum alsurata min alquran yaqulu qulu allahumma inna na'udhu bika min adhabi jahannam wa a'udhu bika min adhabi alqabr wa a'udhu bika min fitnati almasih ad-dajjal wa a'udhu bika min fitnati almahya wal mamat rawahu muslim waxtu julli yi suba waxtam daan tàbbi 5h36 juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn tisbaar 13h41 benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak benn takkusaan 16h41 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn timis 19h39 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent gee 20h50 juróom-ñetti waxtu yu tegal juróom fukki simili loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h51 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak benn di so 19h35 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin